ñu jéem a góorgóorlu ci defaru tabaski defaru rek leen ci jublu maam Ibrahim alayhi salaam waxoon nañ ko daaw li tax mu am sañ-sañu rendi xarma mook doomam niveau ba ñu toll ci yàlla képp la mooy dañu nangul yàlla yàlla examiner leen ci seen bakkan ci seen alal ci seeni njaboot ñu yëg ne loolu pesewul ci seen ngëm yàlla rekk a leen ñor alal ñoru leen bakkan ñoru leen yàllaa leen gën a lépp moo tax ñu sañ a rendi xar mais koo xam ne tane woo bàyyi ma ci li la yàlla sant yépp nga rejeté ko yow boo reyee xar foo koy teg iidun lil muslimin la wax feet la ci ñu ommatul yàlla jébbalu jëm ci yàlla yow lu la yàlla sant nga lànk après nga bëgg a tër xar mi di ko rey ci turu lan ci turu lan parce que da nga bëgg a rey xar mi rek ah da nga koy layoo ak moom de am na ñooñ daañu layoo xar yi nii rey parce que sabab bi nu wax ne moo tax ñu rey ko nekkul ci ñoom nangu lu nu yàlla dara te ñin nangul yàlla ñoo moom feet gi waaw moo tax feetu ngëm la ngëmu maam Ibrahima la yàlla pesé woon ko àddina ne leen kii fii la toll dañ koo tuumaal ñoo ko yàlla noo mën a def nga topp ko parce que lim la defal yonent nga am nga alal am nga njaboot loo bëgg ci àddina am nga ko nooy def ba doo jaamu yàlla mu ne leen lii ci ginnaaw loxo la nekk xëy jël juróom gépp joxe ñu naan du nit yàlla jum gisul dégg ko waaw loolooy ngëm yàlla gënal ko alalam gënal ko doomam gënal ko léppam ñun niveau boobu lañ war a xoolee tabaski fan laa toll ak li yàlla namm ci man fu ma ca toll lu ma ca daw lu ma ca bàyyi lan laa ci mën a tuub ba rattrapé ko ci ngay dégg lan mooy tabaski waaye ni ñuy concourir ci xar bu ñu ko concouroon ci jege yàlla mu neex ni ñuy concourir ci xar yi bu ñu ko concourir ci gën a jege yàlla wallahi konoon tabaski baax neex yal na yàlla suturaal ñu ba boroom kër yépp mën ko matale ndax àq la boo xam ne lu bare ci njaboot gi dañuy toog di ko xaar ci waajur ku ko yàlla xéewale may na la sutura yal na ko yàlla